seen liggéey seen toit ci jumaa ji buñ ko dee wax dafa laaj matériel ak ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci jumaa ji jëmm yi nga xam ne ñu borom loolu la ñoom nekk ci jumaa ji loolu mooy liggéey jumaa ji alhamdulilah rabbil alamin ñi am nañ passé bu toll bi ñu am fas yéene lu ngeen soxla ci jumaa ji ñu def ko loolu dama leen ci bëgg a tegal na leen jumaa ji moom matériel bi muy soxla yaakaar naa ne dana toll ay ab ji jamono joo xam ne nga mun soxla lépp da ngeen ko am ngeen waaye dama bëgg ngeen continuer seen liggéey jàpp ne liggéey jumaa ji matériel bi la ak ñi ciy liggéey waaw yéen nag ginnaaw jóg ngeen jógeen rafet bi ngeen jógee jógeen posture jógeen taal fas yéene liggéey seen tubaab jumaa ji bàyyi leen xel na leen yéen ci yéen da ngeen déglu ñii bu ngeen demee ba nga xam ne seen xel dal na ci matériel bi continuer seen jëmee leen kanam seen liggéey yéen jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoo liggéey ci jumaa ji li nga wax bi loolu mooy force boo ci am bu bu wax ba ko ma am mooy lépp leer dama weesu leer li lépp leer waaw kon ñaari liggéey jumaa ji ñaari liggéey la matériel bii defar jumaa ji ak ñi yor matériel bi di ci liggéey ci loolu la jotee sama yéene boo ko mënoon lépp lay def ndax suñu tubaab rek mënoon lépp li ma ko mënoon sax dama ci mën daa ci jëm sama kenn kattan kon nag lii moom mbir la moo xam ne sax xëy na moom li ñu demoon lépp ak li ngeen bëgg yéen loolu mën naa daje bu continuer ko waaw ngeen gën a góorgóorlu yéen su defal bi doxee continuer seen liggéey yéen di ko def xaalis ñu leen ko dimbale yéen ñii li nga wax bi xam loolu laaj la digg leen loolu jotal ko waaw yéen kon ku ci nekk ngeen nekk ku ci nekkul ngeen nekk ginnaaw dugg ngeen jóge lu rafet bi ngeen jóge di jóge lu pousse di jóge lu taal lu pousse liggéey seen tubaab loolu gisee leen ko kanam waaw léegi matériel bi rek boo leen taxoon a jóg ba ngeen xam ne nag ñi yor matériel bi rek dañ moo ta bàyyi xel nañu waaw yéen nag yéen leen di yee ci loolu ñun matériel bi di ngeen soxla boo amee ñoo dem ñëwati nañ ko dajale bu jëm ci yéen bu ko gënee naan waaw nga xalaat bett la waaye dama ci okkas ne loolu bu ko defee loolu nag liñ ci bëggoon lépp muy ñu liggéey ci jumaa ji ak matériel bi ñu koy liggéeyee loola lépp ko war a xam wala boog moo doy sëkk te yomb na ci ñàkk ji xamal ñàkk jublu rek la waaye yoroon na tey bu am mbooloo moo xam ne ñooy toppee matériel bi ñooy dimbali nga xam ne ñooy matériel bi loolu waaw na yomb na ñaari ñàkk yëgowul ñàkk xam ñàkk doxu loolu yow bu jëlee ak kan ku gën a ak la fekk waaw waaye loolu rek la kon nag loolu moom man maa ci am force la boo xam ne ginnaaw sama yitte la ma wax sama itte ñu yëngu ko ñu xam ne yéen ku indi leen rek bëgg seen tubaab moom loo ko jënd jar na ko waaw liggéey seen tubaab loo ko jënd jar na ko kon nag jërë ngeen jëf na ngeen leen jottali loolu ngeen xam gërëm nañu sant leen gërëm leen gis nañ matériel leen taxawaay bi nga xam ne def nañ ci matériel waaw kon nag ngeen xam na ngeen ci boole ñoo matériel bi waaw loolu nag ñoo leen ci yee xam ne matériel bi doy na ñu liggéey ak diggante yoo xam ne xam waxtu daañu ko soxla waaye am na diggante yoo xam ne bu doyee la ngeen di yéen continuer seen liggéey waaw bu ko defee loola man mën a jëm ci ak ñu leen di mën a dimbale mën a jëm ci ñoom waaw waaye liggéey bii nag moom dañ koo xamagul te itam lu am njëriñ la dëgg seen bu rëy la boo xam ne bu am njëriñ la ndax lu mënta ñàkk la dara yàlla lu mënta ñàkk